waaw mère. yow poson bi ma la waxoon pour nga posone jinax yi def nga ko si ceeb bi. waaw def naa ko si boolu ceebu jën bu nekk si waañ bi. Malick ban ceebu jën nga def poson yow. waaye père bi nekk si waañ bi. ya Malick loolu poobar bu mokk laa ko fogoon yow. waa nijaay yow bool bu nekk ci waañ bi weeru koor gi lu sa yoon. ba ngay jaawale poobar ak poson mbaa lekkoo ko. Je vais mourir Ndumbe damay dee duma fekkee korité. mais Ndumbe ndogu bi fu mu toll. kon nijaay yow am nga fitu laajte ndogu nii. mais lu may tere laaj ndogu xanaa duma joxe sama dépense. waaye boo joxee ta sa dépense te wóoroo nag ndogu bi ñu wóor laa koy def xal te xoolal damaa wóor ba heure bi nag bul ma sonal ak ki wax. mais Ndumbe je suis ton mari xanaa soo ma ragalul sax nga respecté ma man dama amee ulcère yow tamit su ma xëddul du ma mën a woor. waaye dégg ko mun a ulcère yow dara jotu la lu wax ko dërëm xuriwu la kilifa bu toll ni yow war a jox exemple sa njaboot nga nekk fii tappale. Ndumbe bul wax loolu waay yow tamit ceeb bi lekku ma si lu bari de ñetti dank rek laa ci am 3 dank. xool ko paa bu toll ni yow kon a fekk fi nga naan 3 dank rek laa am ci ceeb bi. yow nga xam ne ba yàlla di peinture asamaan si yow yaa teewoon suuf bi. ban sio Ndumbe da nga xam ban année la ñu peinture asamaan si yow nga naan ma ay maa teewoon suuf bi. attention Ndumbe yaa ngi bëgg a ëppal xam nga ma dama lay duma de sa kilifa laa. yow koy duma yow. yow koy poñe yow. tëjee sa làmmiñ laa la wax. ma ne yow mën nga noppi wala mënoo noppi. noppi naa dindil poñe bi. waa bàyyi poñe bi noppi naa yaa ngi yàq sa corde Ndumbe enlève ton poñe yow tamit. waaye da nga jox ñëpp seen ndogu moom des sama papa. dara Saliou sa papa jàmbaar la wóor continuer def tey xëdd rek lay lekkaat. doo wax dëgg waxal dëgg bi rek yow tamit. ma ne nijaay mën nga noppi wala mënoo noppi damay jóg de. ok noppi naa garaawul. Atou palaat boobu nu ma tegal la lu may seen si côté bi noonu loolu du mayonnaise. Oui, bien sûr, c'est de la mayonnaise Mboloxo. ok Atou dégg naa la loolu si wetu mayonnaise bi noonu du poobar. Ah, bien sûr, c'est du pobar et de la peau de ginaar. Atou kon Ndumbe yow la tegal sama pooju ginaar gi mais Ndumbe pourquoi denc sama ginaar gi ba reer. waa ma ne nijaay mënoo dem ci biti may ñu bañ ndogu ba pare. waaw kay jot na bismillah na rees ak jàmm ndogu leen. Saliou nga desal ma. mani nga desal ma pombiteer. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.